aayab alxuraan bi aaya bu gaaw la lool ci ku nekk ci njàqare yitte joo xam ne nii dafa nekk ci moom te mënu koo faj mu jaaxal ko lool. dañuy nettali ne nit ku baax ku ñu wax Cheikh Abdul Alim Mahmoud dafa mas a nekk ci natt bu metti mënu cee génn bi yëf yi taree ba tar benn guddi mu daal di ginnaaw bi mu julleegee mu daal di dugg ci ab néeg ci këram génnaatul néeg ba fajar benn aaya bii rek la doon baamu wa huwa allazi yunazzilu al-ghaysa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. aaya bi li muy firi mooy yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàcce ab taw ginnaaw bi nit ñi naagoo jàpp ne dootu taw suñ borom mooy wàcce taw wasaare yërmandeem yàlla moomu nag moo féetewoo ñëpp te mooy ki ñu war a sant. aaya bi loolu lay firi ñu baamaat ko wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. waaye ba mu xëyee rek yitteem faju njàqarem dañ mu fajoo noo xam ne ni mësu koo foog. moo tax képp ku masaa ñëw ci moom di sàkku ci moom ñaan aaya bi rek la lay digal muy aaya bu mat a bëril ci képp koo xam nekk na ci problème wala ci ay jafe-jafe. seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor.